seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan te wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. muy laaj nee na koo xam ne day ànd ak ñoo xam ne duñ ay jullit léeg-léeg ñu jënd jox ko léeg-léeg mu jënd jox leen mu ne ñoom nag léeg-léeg sàngara yooyu dañuy jënd ndax jullit bi dana sañ jënd jox leen ñoom. sàngara borom bi subhanahu wa taala moo ko araamal jëfandikoo gi ak jaay gi ak jënd gi kon jëndal leen sàngara mooy dimbalanteeg ñoom ci bàkkaar te loolu daganut kon daganut di dimbalanteeku bu yéefar ci lépp loo xam ne yàlla da ko araamal wallahu taala alam. muy laaj nee na luy àtteeb ab jullit di yor ab xaj ci këram. waaw yar xaj de bu fekkee ne ngir wattu la ngir garde wala ngir sàmm kuy sàmm xaj nga sàmmal wala rëbb su waa yor ko dagan na waaye bu dee ngir di ko taaroog di ko wettali ko yooyu rek moom du dagan ci ab jullit wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na neefere picc lan mooy ab atteem. waaw neefere picc de bu dee picc moo xam ne lekkul sobe ay neefereem yu laab la bu dee luy lekk sobe nag ay neefereem sobe lay doon. picc yi nag am na ci yu lekk sobe am na ci yoo xam ne dañuy lekk medd lu mel ne tam ak yu mel noonu lu medd buñ ko dee lekk kon seen neefere sobe lay doon. bu dee picc moo xam ne ay ñax ak ay yu demee noonu lekk nag bu baax ay neefereem du nekk sobe wallahu taala alam. bokkum yi laaj dafa gis bu ñuy rob am néew ñaare ñuy jël xobi nima di ko def ca biir muy laaj luy atteb loolu. xob yi ne maa de xëy na daa gën a bari fa mu nekk di ko gis waaye xob yu tooy rek lañuy faral def am na foo xam ne mën naa doon xob yi jeneen garab yuñ ca def am na nag ñi koy jëfandikoo fuñ koy delloo ci wax ne xob yooyu feeg mi ngi tooy day sàbbal yàlla te sàbbal yooyu day jëriñ néew bi xëy na tax ñu bëgg a barkeelu ci loolu di ko def ak it ñoo xam ne dañuy moytu ginnaaw ñi ñuy robe fii chaq la ñuy def mooy dañuy gas pax mi dugal ci néew bi sotti suufam ci kaw moytu loolu it sunu kem kàttan dañ ko santaane te doon cosaan mooy lax da nga xam ne néew bi fi nga ko dugal ak fi ngay sotti suuf si duñ bokk suul mënta am boo dugalee ne bi ngi wut ay bant tëral ko bam dox diggante néew bi ak suuf si nga jël ay xob sotti ko ba nga xam ne suuf si du àgg ci néew ba du jonjog néew bi xam mel ne loolu it lañ gën a taamu ci jël suuf si di ko sotti ci kaw néew bi xëy na ngir moytu loolu kem kàttan tax ñu buñ amut ay banta yooyu it ñu jël ay xob jiital ko door ko suul wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne koo xam ne bu jëmee ci jaamu yàlla rek day mel ne seytaane day dugg ci xelam di ko xalaat loo xalaat yu ñaaw muy laaj loolu luñ ko ci mën a laa biire. waaw ay xalaati kese de moom sunu borom du ci bindal nit bàkkaar te salaam nee na li ngeen di xalaat yàlla dul di bindal bàkkaar fii waxu leen mbaa ngeen jëf comme dee xalaati kese moom am na ñaan yàlla mu musal ko ci fonk jàng alxuraan waaye nag lay dikki rottim xelam te jëfewu ko waxewu ko moom borom bi du ko jàpp incha allah wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku yor ay soxna bu leen di xottil nan la koy defee. day xottil kenn ku nekk lu ko jot. lislaam maandu la digle maandu mooy kenn ku ne mu jox ko àqam li ko war ci woddu leen kenn ku nekk la ko jot loolu la koy xottil wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na gone koo xam ne dafa juddu faatu te majooragut nga xam ne te ci diine juddu lislaam la juddu luy doon atteem. waaw doomi yéefar yi de ci àdduna dañ leen di atte ci seen baay ay yéefar lañ leen di jàpp ci atte ci yowmal xiyam nag sunu borom mooy xam ne mu jëflante ñoom
am na xadis saxal ne dañ leen di nattu ku ca topp ñu tàbbal aljanna ku ca mooy tabbi sawara waaye fii ci àdduna moom dañ leen di jàppe seen diine bàyyi la ñuy jàpp ci lañ nekk yéefar lañ leen di jàpp ci wàllu doonanteeg moo tax ku ci faatu kenn du ko sang kenn du ko jullee kenn du ko def yooyu yëpp wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy àtteeb xale bu góor bu ñuy takkal la mu xaalis gone bu góor gu baale xa guddee takkal ko ay takkaayi xaalis ci mazhab Maalik dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ki bu soxnaam gisee baax ndax sañ naa bànneexu ci moom yeneen xeeti bànneexu. waaw jigéen gis baax day li tàmbalee ci jummux bi ba ci bëti wom bi lañu bañ mu jege ko waaye fu dul foofu nag sañ nga bànneexu ci moom wallahu taala alam. ko muy laaj nee na ku doon sangu farata bi mu nekkee ci biir njàpp ma nag njàpp ma toj ni muy def. waaw man na tàmbalee njàpp ma wala mu àggale cangaay rek bu noppee jàppaat lu mu ci def baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku génne woon asaka di ko yóbbu ngir jox ko seeni waroom fara mu réer ci yoon wi wala ñu sàcc ko luy atteen. bu fekkee ne sàggante amu ci te waxtu ba mu ko waroon a génne la ko génne denc na ko fi mu ko war a denc ci anam ga mu ko war a dencee yàlla dogal ñu sàcc ko wala mu wadd ci yoon wi su boobaa moom asaka wàcc na ko ndax jox na ko nappi kon day mel ne ñi waroon a moom asaka ji ñoom la natt dal ci seen kaw ñu sàcc seen alal wala seen àq. waaye bu fekkee nag sàggante da ca am nga xam ne moom moo ko denc da nga ko war a denc su boobaa day génne war asaka wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kii ab tailleur la boo xam ne neen day ñawal ay jigéen ñoo xam ne dañuy taxawaalu muy laaj ndax moom dana am bàkkaar ci lim leen ñaw loolu déet. waaw bu fekkee yére yam ñaw day ab jullit sañ na koo sol ci anam goo xam ne sam du ko tere moom yoonam nekkuti ñu sol ko yóbbu ko di ko taxawaloo ginnaaw ma si na koo sol ci anam gu dagan mu ñaw ko ci anam googu ñu fay ko la mu koy fay seen naa lekk la mu ko fay. bu fekkoon nag day doo xam ne nañ ko ñëwee mu baaxut ñaw ko ñëwee woo xam ne julli waru ko sol ndax bu ko solee awram di génn su boobaa moom ku ko ñawal jigéen mu sol ko yaa ngi dimbalante moom ci bakkaar te loolu dëgërut wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag ku carte ba gañe xaalis ndax mën na cee takk soxna. déedéet nag xaalisu carte du xaalis bu dagan nit ki alal jëm moom la sañ jëfandikoo ci yi dagan ci moom takk soxna dagan na ku ko defar naa joxe kenn waaye na doon alal jëm moom alal jëm carte ba am ko nag moom ko alal jooju dañ ko war a dindi joxe ko keneen joxe ko bu fekkoon bayti maal am na fa lañ ko yóbbu soo fee mu wuti alal ji law kon bu loolu amoon dañ jàpp ne sëy ba mën naa wéy waaye amugul kenn day wuti geneen kenn gu baax door koo joxe mu door nekk sëy bu taxaw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nisaabu asakay xaalis fu mu toll waaw nisaab de moom daa saxuur ci benn barab fekkee ne or biñ koy xool njëgu juróom-ñett fukki garaam ak juróom ci 24 carats jamono yi nu toll nii moom dana mat 3,800,000 yu tegal ay 3,000,000 ndax gramme or day jar 45,000 yu tegal ay 3,874,000 dana ko mat jamono yi nu toll day yéeg ko wàcc nag mën naa damay fan dolli ko wala mu wàccaat li gën a wóor daal mooy nit ki saa buy wàññi génne asaka mu gëstu njëgu gramme or ñaata la 24 carats bu ko xamee mu multiplier ko ci 85 lu mu ko jox mu xam ne loolu mooy nisaab wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax juróomi nit mën nañoo dajale xaalis jox ko kenn mu jënd ci aw nag ngir tabaski waaw bu fekkee dañoo jubloo dimbale ko nga xam ne moom lañ ko may mu nekk am tabaski su war dara nekk ci loolu dimbalante ci lu baax la waaye buñ ci jubloo nag ñoom ñu bokk tabaski moom ci mazhab Malik kenn ci ñoom doom tabaski wax ci mazhab bi tabaski deesul bokk maanaam deesul bokk njëg gi deesul bokk yàpp bi tuyaaba ji lañ mën a bokk nag kenn moom ko yéene ca boppam ak ñeneen waaye dañuy sart ñoom ci yéene it na doon ñu bokk ñum dëkkal ci genn kër te ñu ay mbokkam te mu leen di dundal
yooyu dajee kum ci yéene waale tabaski wàcc la waaye na fekk nag moom moo ko moom yàppoo it moo ko bu ko war a ne ba moo koy moom waaye tuyaaba ja la leen di boole wallahu taala alam daañ ne seen waajur dafa amoon ci bourse familiale yi mais nag mu faatu bourse ba wéy di ñëw muy laaj niñ ko war a def ñoom ni ñu war a def mooy déclarer ni seen waajur faatu na ndax bu fekkee ne bourse boobu seen waajur lañ ko doon jox faatu na suñ ko war a déclarer ñu téye dagg ko bu fekkee daa am ci ñoom ku ko yeyoo buñ koy jox kooko ñoom kilifa yi koy joxe jox ko waaye li jaadu mooy kañ ko doon jox su faatoo moom war nañoo yëgal ña leen ko doon jox ne leen ki ngeen ko jox faatu na loolu la ab jullit war a doxe waaye wartuñ way mu di ko aw mu mel ne kuy dund la te fekk moom faatu na bu yàgg loolu du dagan ci ab jullit nañ leeral ña leen ko doon jox ne faatu na bu fekkee ànd ak loolu nag wéy nañ leen ko jox ñu xam ne ñoom lañ ko may léegi waaye moom mu doon dund moom moomatu ko suba nag nañ leen ko mayee noonu lañ koy séddoo ñoom bu fekkee dañ ko jox kenn ci ñoom kooku moom bu fekkee dañ ne yéen a ko bokk ñu xool ñoo ko bokk waaye nañ yëgl kilifa yi leen ko doon jox ne leen ki ngeen ko doon jox faatu na wallahu taala alam bokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa dem yowmal xiyaam amee loon nit ñi ay àq ñu wax ne dañuy jël ay tuyaabaam faye ko ñoom amee àq mu ne ndax tuyaaba yi salaatu ala nabi ci lay bokk waaw li sax de mooy ku faatu yóbbaale àq sa moromi jaam te lijjanti ko fii doo jàll mukk di mucc te fayoo àq yooyu ñu koy fay nag mooy sa lu baax li nga doon def ci ñu jël di fay ñi nga doon tooñ ba mat nga door a jàll buñ jëlee li nga amoon ci lu baax lépp te mataloo ñu wàññi ci ñaawteefi ñooy mottil kon mel ni lu baax li mu am rek man bu fekkee ne àq yee toll noonu mën na koo jeexal da koy jeexal wallahu taala alam